dafa am bis may waxtaan ci télé bi way juróom sëñ Misbaax am lu mu netti loolu netti am ñu taxawaat ne loolu moom nekkul ma ne leen dafa am loo leen di jaawale da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir bu judd amul mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale kenn gënuma maam bu doon judd ñe ca yoon démb bu doon suñu sama maama leen manoon fopp doon leen dàq nangu seeni alal di ceddu defarug sëñ Tuubaa na may xewle xasida wa kaan xaqan lay xoole sëñ ma paati ama damay xoolal nangam laay xoolal nangam ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la ku mu tudd amuma ci soxla ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey ji nga tapp say nopp amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp maasi wuñu jàpp maasi wuñu baax fakam zalimin wal wasra am qad wahru falamma ataka sara adlan bila wasar ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut dëgg la ay bandiir sëñ Tuubaa defar na leen defar ñu ni tooñ defar ñoom ca démb duñ yan kenn du leen yónni mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa kenn toppiwu fi kenn juddub démb bi sëñ Tuubaa ñëwagut ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxu sëñ Tuubaa fi dindi loolu nekkee wuñ fi nag diwa diw juuf loolu taxunoo jóg nañ amee possibilité valable ci wakaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li maam sama maam sëñ Tuubaa jox kooku ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggal sëñ Tuubaa ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy li ma gëm moo tax màggal gi jàll ma tudde leen nii lañ toogee waat ci jumaa ji keroog toog na suñu bàyyi ko weddi waxam nun nga xeet kon loolu wane na ñoo ngi lay sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Gana Messere Maxtaar audio bii nag li tax ma di ko def dama génn sax nekk bitim réew waaye kon maay toog ci jataay bi may toog mooy wax jii ma wax dafa mel ni dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci foo xam ne yóbbu ma ko mooy yóbbu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te doon ko liggéeyal bëgg a jël wax ji yóbbu ko ci ngir jublu ne Gana daf leen di sobantal wala daf leen di doyal te loolu la ma ca waxoon laa ci waxaat mësuma koo def te duma ko def te fas yéene wu ma koo defit ndax man mësuma wax Serigne Touba te tudduma leen mënoo waxtaane Serigne Touba yi te boole woo leen ci te ñoom kenn ku ci nekk kër gu ne boo fa duggee xam ne wëllëre woowu la siq ak moom kon nag wax jii de kenn du ko yëkkati bëgg koo yóbbu tasaare ko ci adduna bi jublu ne Gana ngay xas mag ñaandoon ak Serigne Touba wala mag leen di ŋàññi bëgg caa ubbi bunt loola du ca mbooleem sëti seex yi ak seex yi maa ngi leen di jégalu maa ngi leen di balwaq te xam ne kenn ku ci nekk diwee sa maam na waaye ku ma leen gën a bëgg ñoom mag ñi amul te xamal ngeen ko seen bopp xamal ngeen seen pas-pas ak sama yitte ci ñoom it kon bu saytaane bëggee jaar ci lii kama jàmmaarool di wax ñu bëgg faa jéggi loola te li ma naqari ba may taxaw kenn ku ci nekk ci yéen boo ko yëgoon xam ko mu naqari la kon man la ma doon xeex laay xeexaat mooy wax ji benn mag menn magum Serigne Touba mu àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal sa njaboot ne ci yoon wi di liggéey moo wax ci jëmul ci yow maa ngi leen di jéggulu nag mbooleem ku ko dégg te doon sëtub mag mu naqari soxol nga jàpp ne dama laa offensé wala wax ji dama koo jëme ci yow maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk Gana Messere wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci yow maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk Gana Messere wasalaamaaleykum wa rahmatullah dafa am bis may waxtaan ci télé bi way juróom sëñ Misbaax am lu mu netti loolu netti am ñu taxawaat ne loolu moom nekkul ma ne leen dafa am loo leen di jaawale da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir bu judd amul mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale kenn gënuma maam bu doon judd ñe ca yoon démb bu doon suñu sama maama leen manoon fopp doon leen dàq nangu seeni alal di ceddu defarug sëñ Tuubaa na may xewle xasida gi wa kaan xaqan lay xoole sëñ ma paati ama damay xoolal nangam laay xoolal nangam ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la ku mu tudd amuma ci soxla ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey ji nga tapp say nopp amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp maasi wuñu jàpp maasi wuñu baax fakam zalimin wal wasra am qad wahru falamma ataka sara adlan bila wasar ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut dëgg la
ay bandi sëñ Tuubaa defar na leen defar ñu ni tooñ defar ñoom ca démb duñ yan kenn du leen yónni mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa kenn toppiwu fi kenn juddub démb bi sëñ Tuubaa ñëwagul ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla ku mën a santaane yi tool tey sëñ Tuubaa nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxu sëñ Tuubaa fi dindi loolu nekkee wuñ fi nag diwa diw jur loolu taxunoo jóg nañ amee possibilité valable ci wakaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li ma am sama maam sëñ Tuubaa jox ko ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggal sëñ Tuubaa ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy li ma gëm moo tax màggal gi jàll ma tudde leen nii lañ toogee waat ci jumaa ji keroog toog na suñu bàyyi ku weddi waxam nun nga xeet kon loolu wane na ñoo ngi lay sant sëñ Lamine na nga nu santal sëñ Yuusu ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp man bu ma goree yéen lu ma def boole leen ci ndax loo leen def boole ma ci mosoo leen a woote dara te woowoo leen ni ca boole ñi ci liggéey biit ku koy def yéen la koy defal kon noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm sant soppe yëpp sant dëkkandoo yi ma bokkal dëkk saam sunu woy jur yi ne ca koñ bi ñoo ngi leen di sant bàyyi bii sëñ bàyyi daam jaw ñoom ñëpp gërëm naa leen sant naa leen ndax ñoo dëkkandoo lii nag seenub liggéey la yéen ko moom ndax daara alxuraan kenn moomu ko jàkk kenn moomu ko kon seenub liggéey jigéen ñi soxna Joor Jaw yéen ñëpp xam leen ne liggéey bi yéen a ko moom ah ndax kay ku ci sa doom jàggit mu njariñ la boo liggéey da lay dem taxawal leneen lu raw lii du ab bitiku magasin bu ñuy commercé du luñ naan nangam yëfi yàlla ndax bu ñuy woote xa yàlla salaale ñoo xa yàlla fala ñëpp ko bokk kon nag ñoo ngi leen di sant yéen nit ndax bañ ko amee yitte ba léegi bàyyi ngeen seen yitte bàyyi seen taxawaay ñëw ànd ak ñun liggéey kon nag na ngeen xam ne amu ci kenn fu mu tàmbalee wala fu mu ci yam yéen a ko moom seenu liggéey la amuñu def ko leen ci yam noonu la ñuy sant mbokk yi féete saam yëpp bàyyi saam bu ñu waxee tudd la mat na jànkatu xasida yi bu ñu waxee seen bàcc ak seen Ousmane ñoom it dañuy samay xarit doon nit ñu baax bañ ñu jàppee ci démb la bërki démb loo yokku neex na leen xam nga dañuy wax ne ku iñaan borom xam-xam yi nee na ñett lay def bu la gisee dalay takk yaa fi gën boo ko wanee ginnaaw mu ŋàññi la bu musuba dalee sa ko mën a ndokk loolu mooy nit ku iñaan loolu la borom xam-xam yi def définition boobu te man ak ceddo laa xam naa dara xam naa ku baax ak kuy ngistal ak kuy wax leneen ak leneen si Amadou Kara sëñ Maam Thierno ñoo li tax ma ñëw ci ñeenti kilifa yi ma bëgg mujjee sëñ Amadou Kara maa koy sant sëñ Modou Kara daf may wax na ma ba ren di déwén wala li ci kanam rawuti bët loolu la may wax 2020 bañ dëkkee jàppante la ne ma sëñ Touba bu fi nekkoon da lay ameel salaire bu mu lay jox ndax sa njàmbaare sa góorgóor loolu moom maa la ko gàddul na ma nag amut ci fu ma ko tànk bu ñaar téeméer ñëwee ñaar téeméer la bu million ñëwee million la bu dërëm ñëwee dërëm la démb biñ nee dañuy teg xeer dane ma tegu xeer woo xanaa ngi mi woo ciment kenn dafay jëkk ma ne ko damaa xamagul nu may def camion be 20 tonnes la def mu ne nañ ko siimee xeer wi te di ma daana bu dutoon yëfi sëñ Tuubaa la damay wax ne ñëpp téye seen loxo ma def waaye nag lu ñëpp bokk mënu maa wax ne ñëpp téye seen loxo te ku xool ci vidéo yi gis na ñaata yoon sëñ Modou Kara bàyyi na ay yitteen ñëw ci sama kër gi te ëppee na ma lu ñuy ëppee dara rek sëñ Modou Kara ëppee na ma waaye teewul mu gungenu teewul mu gàttanduñu teewul mu jàppale ma teewul mu taxawoon waxtu woon démb dafa maa mujj ne ma lii nga am ci man mooy jël téléphone di la woo kenn amu ko ci man loolu kon doomam jiit di sëñ Maam Thierno mu gërëm ko nga xam ne ba ma sama njëlbeenu jàppande sëñ bi moom mi la ma boole loon moo tax ci suba ba léegi mi ngi ni teew bàyyam doyloo ko ci lépp lu mën a doon ba gis nga lu muy lijjantilu ak lu bari da ko ci sant am na ko mag ci kër ga wala am ko mag ci kër ga bàyyam lu ñu joxe ci moom ñoo ngi koy bàyyi xel te jëfam rek ko may kon nag sëñ Maam Thierno noo ngi sant sëñ bi bu baax noo ngi koy gërëm li mu defal yëg nañ ko baa doole moo du sant te ñun da doon sant ndax du ñu ay baa doole gërëm nañ ko bu baax